asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi topp ci xarala yi ñu ngi leen di dalal ci seen xibaaru météo géej gi nag dal na bu baax ci kotug Sénégal li ko dalee Ndar jëm ba Ndakaaru waaye tamit ba boori Casamance gannaaw ngelaw li nga xam ne jotoon nañ ko am fan yi yëpp géej gi dal na bu baax ngelaw li wàññeeku na li gën a fës ci xibaar yi nag gannaaw loole mooy que ni asamaan si dana ami tuuti niir waaye tamit tàngaay bi dana fi desandi bu baax mbokk yi ci biir réew mi température yi dana kawe ci yenn gox yi rawatina boori penku ak boori bëj Saalum seddaay bi nag dana fi desandi guddi gi jàpp bërset bi ca diggante Ndakaaru jàpp Louga ak boori Ndar li moo gën a fës ci xibaar yi mbokk yi ñu jàll ci faram fàcc ko suñu nataal satellite di ñu wan asamaan soo xam dana ami niir comme ni ñu ko waxee ci tàmbali niir yooyu nag teewul danañ gis ba léegi leeraayu asamaan ci yenn gox yi ba tax na sax guddik tey gi lay jëm nag ba ëllëg ci suba asamaan su leer la ñuy xaarandi ca Ndakaaru ak li ko wër waaye tamit ca boori Jurbel jëm ba boori Matam ak Bakel asamaan su ami niir nag ca boori bëj Gànnaar jàpp boori bëj Saalum température yi dana dalee mbokk yi ci fukki degré ak ñeent muy température bi gën a néew jëm ba fukki degré juróom-ñeent ci boori sow foofee la seddaay bi di desandi ba léegi maanaam ca Ndakaaru Mbuur jàpp Fatick Jurbel ak boori Ndar li jëm nag ci boori penku jàpp boori bëj Saalum température yi dana gën a kawe yi gën a kawe nag ñu ngi koy xaarandi ca Tambacounda ak Bakel toll ci ñaar fukki degré juróom ba ñaar fukki degré juróom benn ñaar fukki degré jàpp ñaar fukki degré ak ñeent la ñuy xaarandi ca boori Casamance jàpp boori bëj Gànnaar ak penku maanaam ca boori Fuuta mbokk yi ëllëg ci gaaw gi asamaan si dana wéy di ami niir waaye jant bi moo fi gën a fës buñ ko xoolee loolee nag dana mandargaal tàngaay goo xam ne dana desandi bu baax ci biir réew mi ñeent fukki degré jàpp ñeent fukki degré ñaar mooy température yi gën a kawe ci réew mi ñu ngi koy xaarandi ca boori Sédhiou Kédougou waaye tamit ca Kaffrine Tambacounda jëm ba boori Matam ak boori Bakel fanweeri degré ak juróom benn ba fanweeri degré ak juróom ñeent mooy topp ci température yi ñu ngi koy xaarandi nag ca boori Ziguinchor Kolda waaye tamit diggante Sine Saalum jëm ba boori Bawol ak boori Podor ak Linguère foofe dañuy xaarandi température yu toll ci fanweeri degré juróom benn ba juróom ñeent te boori sow nag température yi dana dal bu baax ñaar fukki degré ñett la ñuy xaarandi ca Ndakaaru ñaar fukki degré juróom ñett mbokk yi ca boori Ndar waaye ci tënk rek tàngaay buy desandi la ci biir réew mi rawatina ca boori bëj Saalum jàpp boori penku loolee nag ci diggu bëccëg gi la ci gaaw gi guddik tey gi nag dana wéy di féex bu baax ca Ndakaaru ak li ko wër jëm ba boori Louga ak boori Ndar mbokk yi niñ ko xibaare ci tàmbali gi daanaka géej gi dal na bu baax mbokk yi ngelaw li wàññeeku na ba tax na nag ci daanaka tey ci guddi jëm ci weekend bi ñu ngi xaarandi géej gu dal ci kotug Sénégal lii moo gënoon fës ci xibaar yi jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaar météo mun ngeen nag wéy duñu topp ci weekend bi ci suñu xarala yi rawatina ci Facebook ci X Instagram YouTube ci suñu chaîne WhatsApp waaye tamit ci www.anasim.sn jërë ngeen jëf mbokk yi ba altine incha allah